Cheikh bi ki na nga dafa insister lol ci lajam bi bëgg na la yel ko mom ma ngay dundu Allemagne mu gis ndaw so xamni ci ahlul kitab la bok masihiya la mu ne ko soma takke de natu mais laj nañ ko ni ko ndaw ci ndax amnay kilifa mu ni dal dafa bok ci ñeñ nga xamni ñu dañuy maam gëm seen li wata dal bu ñu majeré rek seen kilifa yi amatul lenn luñ leen di taggu wala luñuy jël ci ñom choix wala yoy mu ni nak ndax kon dina mëna dagan mu ni ndax dina mëna dagan mu yënne ci ci Sénégal ñu defal ko takki mom ko gor ci maye ko maye ko mok ndaw ci te ndaw ci comme moy kilifa bopom alhamdulillah jigeen ji nga xamne da bok ci ahlul kitab shari'at al-islam mayna gor ji nek abdulit mu tak ko soxna amma lu aji ci wilaya mak ni kilif ci jigeen joge dañuy wax ne mom day tam ci julli bi ko xamne moy nek kilifa am su fekke dañ koy maye dal suñu dem ci jakka ji wala maye wu kay ba na am ko xamne mom lay denk kaddo koko nek kilifa am suñ koy maye mu tok place kilifa am lolo nak suñ koy wax itam faaw ñu bayyi wala xel lu way rew ma nga xamne fala ndaw soote di dund fan la droit fara ag ci seen doom ndax su tànnaloo boppam kilifa ñu maye ko am nañ droit mën a jóg dem firi ca seeni loi firi sëy boobee yàqaat ko ci kaw ne ñoom d' accord ca ndax seen kattam àgg na foofu ci wàllu yoon wala àggu fa su fekkee àgg na fa day dana jaar ñu waxtaan ak ñoom ba ñu jubóo ñoom ba kay kilifaam ci ak njuréel moo xam baay ba la moo xam frère ba la d' accord na ci ne kii nañ ko maye su d' accordee ci loola ba àggal mu door a wut nag kilifa day teew ca jataay ba ñu maye ko ci turu l'islaam loolu ab dénkaane la boo xam ne dana jaabu ndax nag day toog foofee ca Allemagne wala ca fa mu nekk ci bitim réew daal di yónnee ci Sénégal ne nañ ma ko may ñu daal di ko koy may loolu de suñ ko defee te fekk ndaw sa d' accord na ca kañ koy tànnal mu doon kilifaam loola dana mat waaye damay jàpp ne la gënoon a mat daal te gën a jaabu réew moom nekk ay centre islamique nga fa ay njëkka nga fa yoo xam ne ñoo taxawee diine ji na nga teel ci béréb yooyee moo xam jàkka la moo xam ab centre la su ko defee ñoom amul benn jafe-jafe ndaw si ci boppam sax fekke ko ndax lu mel noonu dañ koy def su ko defee buñ teewee ñu ne ko kii mooy imam jum kii mooy diw sàngam kii mooy diw sàngam xoolal ko ci bëgg a tànn mu toog sa place ñu maye la su ko defee dana ne tànn naa imam diw sàngam mële su ko defee imam diw sàngam mële toog si jataay bi ñu daal di koy maye lépp doon ci teewaay bi askee day nit ñi nga xam ne ñoo fa teew loolu moo gën a mat ci ñu gétti-gétti rek gis ko mu ànd ak moom di dem ñu ne waaw kii moom ndaw si ñu àndal léegi moom lu dox seen diggante buñ ko laajee mu ne ah kii de Sénégal lañ ma ko maye su fekkoon ne julli bi fekk nañ bañ koy maye ñu woo seede ñëw teew ci jàkka ja fekk maye boobu yi day muy gën a mat yónnee ne nañ ma ko may ci bërëb sàngam ñu may ko ko foofa wallahu taala aam.